asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax voilà bas yéene bëgg a ànd ak yéen ci seen émission bi nga xam ne ni moo di émission diaspora bi ñu ciy dalal Serigne Ndiaga Diaw voilà Serigne Ndiaga Diaw nag moom la ñuy dalal tey voilà problème technique la ñu amoon Serigne Ndiaga Diaw maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. waaw ñu ngi delloo ziar di leen nuyu bu baax. voilà ñu ngi lay dalal fii ci 94 Walf Sénégal ñu fas yéene ànd ak yéen. waaw. bu ko defee rek ñu laaj la kan mooy sëñ Ndiaga Diaw ak sëñ Ndiaga Diaw moom fan la nekk instant yi nii. waaw baax na waaw maa ngi lay déglu boobu laaj boobu tontu naa lañ tontu. waaw mu ne mu tontu nag mooy la lañ paase. voilà très bien voilà ma ne sëñ Ndiaga Diaw lañ dalal fii ci 94 Walf Sénégal mu jëm ci laaj ak tontu maanaam question réponse quoi léegi nag sëñ Ndiaga Diaw lañ bëgg a xam moom mooy kan ak fan la nekk fi mu toll nii instant yi nii. waaw sëñ Ndiaga Diaw de benn Baay Faal bu xeebu la rek. juddoo Kaolack yoroo Kaolack. waaw. màggee Kaolack tamit. waaye nekkoon daanaka Sénégal nag daanaka xale yëpp Sénégal la ko def waaye yàlla dogal na fa nii maa ngi ci réewu tax yi maa ngi Espagne. yaa ngi Espagne. waaw maa ngi Espagne waaw. ok sëñ Ndiaga Diaw ñu bëggoon a xam yow sa parcours ci wàllum politique wala sa parcours ci wàllum liggéey. waaye ci wàllum liggéey nag man daanaka man oto laa yëngu mbirum moto daal ci laa doon yëngutu Sénégal. sama àdduna yëpp daanaka ci oto laa ko def sama carrière yëpp ci oto chauffeur camion routier tamit. frontière Sénégal yëpp daanaka teg naa fa sama tànk. waaw wax dëgg yàlla yaakaar naa ñaar fukki at ak ñaar yàlla daal camion daal. macha allah fii Sénégal. waaw Sénégal waaw. nga ñëwee Espagne nga continué ko. waaw loolu bu ñëwee Espagne nag ci Njaay laa njëkkee bu ñëwee Espagne. waaw. Njaay laa njëkkee waaye Njaay bi li tax ma bàyyi ko maanaam dàqe nit ñi moo tax ma bàyyi Njaay parce que man dama nekk ko xam ne si damay bañkat. sama premier année mu métti trop parce que damaa ñëw dugg si Njaay bi ñi dàqe nit ñi te man baru sa daw. ñu may jàpp di jël sama xaalis rek parce que weer li may jël bëri trop ma xam ne lii mënu ma ci réussir ma bàyyi commencé liggéey. wàllum Njaay mi dafa métti. waaw dafa métti parce que daw yi nit ñi daw daal laa bul parce que man du ma dawal sama moromu góor. wax nga dëgg loolu laa doon wax. waaw. bu yàlla dogalee nag ma nekk ci mu métti trop mu xam ne lii du ma ci avancé xam naa daa jëm xaalis waaye mën naa jënd léegi marchandise tey marchandise 500 000 600 000 su ma ñu nangu ko. seetal ma loolu rek waaw ma daal di parce que man ku mënut a daw doo kii mooy nii laa mënu ma ko ci laa arrêté ne damay bàyyi dem liggéey. waaw ci la yàlla dogal mu duggoon ci tool yi jamono yooyu nag doon liggéey ak Iniesta bii football Barcelone. Iniesta mel ma doon liggéey. waaw ma doon liggéey seen tool yi waaw. xale yi Sénégalais yi moom bu ñu la déggee daan kontaan ci yow ñoom Barça rek la ñuy siiw. waaw ma doon liggéey ci toolam yi. maanaam ci tool yi Iniesta nga nekkoon daal kan Iniesta moomu noonu moom am na ay tool. waaw am lay tool yi Uba yu bëri sax. waaw mais dëkk bu ñuy wax Fonte. dëkk bu ñuy wax waaw. maanaam am lay tool sax tool yu bëri sax wax dëgg yàlla ci ginnaaw Albacete. dëkk bu ñuy wax Maduro Veras. kan xanaa war ngaa riis kooku de milliardaire la moom. waaw kooku milliardaire la waaye ba liggéey rek moom boole woon ak moom weer tey ñu fay ma jotuma faa yàgg sax ndax ma dee ba ci biir dama ci waxtaan ak benn paa mu ne ma maanaam julli du liggéey ci mbirum sàngara parce que li day def sàngara ci laa bàyyi daal di nag déplacé wu tam commencé liggéey ci benn entreprise. maanaam daal kan yow sëñ Ndiaga ni ma la déggee daal mooy kan ñoom joueurs yooyu stars yooyu noonu kan ñoom bu ñu bàyyee football dañuy am ay tool quoi. waaw kenn ku ci nekk ak li ngay yëngatu parce que bëri na ñoo xamante ne si di ku nekk ak sa liggéey boobu mais moom bëri na tool trop wax dëgg yàlla. waaw bëri na tool liggéey naa ay toolam daal xam naa ne moom. voilà léegi loolu tey sëñ Ndiaga yow noo ko mën a jàngate ak sénégalais yi nekk fii nga xam ni maanaam ay milliardaires la te wàllum tool moom waxuñ ci dara ci leneen lañ koy def. waaw c'est-à-dire dama yaakaar ne ñàkk xam moo ko waral waaye fii ci Europe gi nekk nii daanaka baykat nit ñi gën a jox bopp.
baykat la état bi gën a respecté te man ragal naa ne li ma gis ci mbay ak li ma ko xamee tey su ma amoon xaalis bu réussir tamit su ma ñu gisee Sénégal damay bay parce que tey su ma amoon moyen bi xam naa ko parce que jàng naa ko maanaam garab yi ci bëri xam naa ko parce que bu ma jógee ko foofu noonu ci ñëw sax damaa ñëw dëkk bu ñuy wax Mori Lérida nekk ci benn entreprise boo xamante ne si maam dañ yëngu si mbirum tool li ko dalee pomme ak ay yeneen façon fruit yu bëri bëri ay peera ay mélocotone ay natarina yàlla tax ma def ci formation ñoo nekk ci tool nag wax dëgg yàlla daanaka def naa ci lu toll juróomi at yoo xamante ne si wax dëgg yàlla dañ ci wumu ko nag macha allah parce que xam naa ci xam-xam bu baax macha allah sëñ Ndiaga kan ñu ngi dalal sëñ Ndiaga Diaw mi nekk fële ci diwaanu Espagne waaw kay kan dañuy continuer rek wayal waxtaan bi léegi sëñ Ndiaga maanaam tey Espagne googu ngeen nekk ci wàllum papier yeeg yooyu noonu ba amu leen ci ay problème waaw man nag wax dëgg yàlla dogal na man foofu problème mu papier ndax man avant may ñëw dama ñëwaale papier daanaka contrat daal nga fi ñëwee kan man avant may ñëw samay kayit yi jënd nañ ko ba mu sotti yaakaar naa bi ma ñëwee avant may am 15 jours teg naa baaraam 10 jours sax matu ma teg baaraam xaaral 25 jours jot sama kayit bi ma fi jotee daal ba 1 mois sama kayit ma jot ndax avant may ñëw kayit bi jënd nañ ko ba pare xam ne da ngay ñëw rek bu jotaat di teg baaraam waaw wax dëgg yàlla problème kayit moom xamu jafe-jafe kayit doo gis tamit ay nit ñu nekk foofu noonu am ay problème kayit ñëw di la ko jàmbat ak jaaj yooyu waaw du ñàkk tey rek maa ngi ci waxtaan ak benn waay boo xamante ne si sànq bi may woon yi rek ñoo toogoon noonu maanaam moom 2006 la fi ñëw ba léegi amagul kayit 2006 la fi ñëw ba léegi amagul kayit 2006 ba léegi waaye loolu nag waaye rek dépendre ci sens la rek sens la waaw dañ dul maye kayit foofu bari waaw li may digal daal bi nga xamante ne si dafay ñëw tey xalaat pour am kayit nañuy dugg ci lu jub maanaam te boo ci yenn façon njaay parce que dañ njaay yoo xamante ne fii nii ñu ci mel ay false ay seede ay kaset ak yooyu waaw boobu buñ jàppee jàpp bu bëri waaw pour nga am kayit mën na laa indi ay gàllankoor da nga koy nekk di jël avocat parce que jàpp buñ la jàpp nekk day fay seen loxo dëgg la parce que xam nga Europe dañoo xaw a rawee Sénégal benn mbir maanaam boo xam ne dugg Europe bañ dugg Europe bañ daa yi gis la waaw yow buñ la jëlee dañuy dal ci yow loo xamante ne tey nii mootoo réer parce que dañu lay photo dañuy jël seen apprenti dañuy jël si lépp maanaam foo dem ci xam Europe ci ngeen nekk xam si lépp maanaam foo dem ci Europe rek boo tegee sa baaraam rek ñu xam la xam fi nga dañuy xam waaw dañ lay xam waaw léegi nag su fekkente ne jàpp nañ la ci ay problème yu bëri waaw loolu et puis yooyu day feeñ say formation tey information waaw day donc feeñ boo dee ba war a am kayit bi mën na laa gàllankoor ngay jël ay avocat muy di yëngu di loolu yooyu quoi mën na laa tardé ci lu bëri waaw kay macha allah waaw seen Ndiaga dañ lay gis ci camion yi rek waaw ngay dawal rek di dem rek di wàccee di def nii waa camion yi métti na de wala waaw man nag su ma nekk nii ci instant bii nii daanaka mun naa ne polyvalent laa fa nekk dëkk bu yow ma camion kese parce que su may nekk nii di liggéey daanaka ci genre maçon la daal maanaam sànq laa nekk léegi ma laal ci camion yu ndaw yi léegi ma laal ci oto yu ndaw yi léegi ma laal ci machine yi gas tamit waaw maanaam daal Europe moom doo bàyyi dara daal waaw man moom wax dëgg yàlla bu daal sàcc laay bañ ak lu ñuy aaye macha allah voilà macha allah waaw lépp luy may xaalis tamit lew daal man manque su ma gisee su ma jaamee xaalis manque macha allah sëñ Ndiaga kan sëñ Ndiaga lañ dalal fii ci 94 comme Sénégal mu nekk fële ci diwaanu Espagne ñuy seq ak moom waxtaan fii ci 94 ci émission diaspora voilà sëñ Ndiaga waaw xam naa ne yow nag sap nga sàpp ci Pastef de da ngaa bokk Pastef da nga am carte membre Pastef wala lan la ndax fële na la ca panelu la renaissance moom gars yi xàmmee nañ la fa loo ràññee nañ la fa moom ci say ay xalaat yu rafet ci say ay wax yu rafet macha allah léegi nag ñu bëggoon na xam nga sëñ Ndiaga dafa am carte membre Pastef wala sëñ Ndiaga Ousmane Sonko ko neex wala réew mi la bëgg rek mu dem wala mu am engagement am ay xalaatam di joxe ay xalaatam. waaw man nag wax dëgg yàlla mun naa ne sax naa ci groupe Pastef bi parce que Pastef international ci bëri ku ma ci déggu tamit ku ma ci xamu tamit dégg nga sama tur loolu moom ñu ci bëri xam nañ waaye nag xaw ma carte Pastef wax na carte Pastef
xam naa jaay ay carte de membre Pastef mais oma carte de Pastef parce que carte moom am ne pour man la damaa dem ba ci biir am ko soxla te boobu carte yi jeex na ma jaay ko man oma carte oma carte de membre Pastef mais man Sénégal ma ñor ak Ousmane Sonko ñoo ma ñor quoi waaw noonu la demee macha allah voilà léegi nag fële na la ci groupe la renaissance bi dañoo gis foofu da nga koy indi ay xalaat yu rafet macha allah wax dëgg yàlla ñu ràññee la fa lool nag nga nekk koo xam ne jàmbaar nga quoi léegi nag maanaam tey par exemple kon Ousmane Sonko jamono bii ñu toll ne ak Jomaay wax ji coow leeg yooyu bari ci yow nan nga ko gisee yow. waaw kooku nag moom xam naa ne man li ma ci intéressé man mooy Ousmane Sonko moo ma intéressé man. Ousmane Sonko li ma intéressé mooy Ousmane Sonko moo intéressé man Ousmane Sonko ci laay commencé ci laay yem sama yoon nekkul ci keneen nag wax dëgg yàlla. ah waaw lu tax lool. waaw lu tax loolu parce que foofu laa mën a yem rek Ousmane Sonko man moom laa topp moom dugal ci politique. man bu dee weex na mën a tànn bu dee ñuul mën a ko keneen nag sama yoon nekkul ci keneen. waaw xam naa Ousmane Sonko daal lépp lu mu laaj moom man maa ngi ci kawam maa ngi ci. waa léegi kan noo gisee maanaam tey jii yenn opposants yi naan noo du bokk wala dina ñii naan dana bokk yow noo gisee loolu dañ ko ragal wala. waaw du bokk ak dana bokk parce que man li ma gën a jaaxal bu suma dégg du gagné du bokk rek laay dégg. du gagné daal mosoo koo dégg. waaw du gagné man mosuma koy dégg du bokk daal laay dégg dégg na ragal naa ne du bokk koo dégg dama yaakaar am na lu ñu ragalee ba tax ñoo du bokk. loolu nag ak ñi ñoom da nga leen koy laaj ba xam ñoom lan moo tax ñu ragal ko ba du bokk. waaw loolu daal moom xam naa ne foofu laa mën a yem foofu tamit encore. macha allah. waaye su fekkente ne yoon dog la. daal yoon comme man ayuma ci yoon soriwuma ci yoon sama xalaatu bopp rek laay joxe. dëgg la non man noonu la. bu fekkee sama xalaatu bopp laay joxe kaddu sama xalaatu bopp laay joxe yaakaar naa ne gisuma lu ko war a mën a gàllankoor ba du bokk. déedéet. gisuma ko. su bee bu fekkee mbirum yoon la nag man xaw ma ci yoon mënu ma cee sori ci loolu. waaye sama xalaatu bopp. pour man xalaat naa ni gisuma lu ko war a mën a fee bokk. dëgg la. dëgg la macha allah voilà coow li nga xam ne mu ngi ci réseaux sociaux yi tamit ci diggante Ndeye Khady Ndiaye wala ak xam nga audio yooyu noonu ak jëkkëram yooyu loolu la xam moom. waaw loolu nag sama xam-xam bëriwul xëy na ñoom la concerné ñoom ñuy wax loolu parce que comme nekkuma fa xaw ma lu ñuy wax man du ma leen siiwul sax. macha allah man politique boo ma ci laaj bu Ousmane Sonko rek sama xam-xam bëriwul man Ousmane Sonko rek laay topp. waaw très bien macha allah loolu am na solo léegi beneen bi ci des tamit moo di yow sëñ Ndiaga léegi Ousmane Sonko carte yi sama dégg nga Sonko sama carte mooy Sonko aywa est-ce que agsi na foofu ba Espagne. waaw kooku sunu benn frère moo ko xalaat. pour jàmbaay ci combat bi koy wax Cheikh Anne. Cheikh Anne bi nekk Amérique. waaw bu nekk sama frère nag wax dëgg yàlla sama waay bu baax ku wane boppam nag ci combat bi. waaw wax dëgg yàlla mu nekk demee xalaat bu rafet te yaakaar naa ne képp kuy parti door di ko rafetlu. waaw di liggéey bu am solo nag. waaw mais yéen di koy souhaité di koy nuyu patriote yëpp wax dëgg yàlla di ñëpp ku ci mel ne Cheikh Anne ku ci mel ne résistance ku ci mel ne waa Pastef yëpp daal parce que su ma limee damay jiw. parce que maa ngi ci groupe Pastef ñëpp kon donc waa Pastef yëpp rek maa ngi di nuyu. di leen jaajëfal di leen yokk courage di leen wax nañ gëm rek ne dana ma sa baax. di nuyu waa Renaissance. bàyyiwuma kenn Renaissance rek Pastef 100% bàyyiwuma kenn. macha allah parce que dama bokk ci groupe yu bëri yaakaar naa su ma jógatee maa ngi bokk ci 15 groupe Pastef. ndeysaan am na solo kay. donc kon su ma limee damay jiw mais soo waxee Pastef rek bàyyiwoo kenn. maa ngi nuyu waa Pastef ñëpp. dëgg la bàyyiwoo kenn macha allah. voilà kon man li ma bëggoon a xam tamit mooy foofu noonu tey Pastefien yi nekk foofu noonu léegi est-ce que ñoom pare nañ pour bindu ji seen carte d'identité yeeg yooyu noonu aywa fu ñu ci toll yaa ngi ci wala gars yi ciy dox la. waaw loolu moom yaakaar naa li ñu wax naan gëmmal jot wax nga fekkoon na gëm bu pare. yaakaar naa ne ñoom li ñu yàkkamte mooy ñëwee bis bu jot na rek la ñuy xaar. waaw yaakaar naa ne ñëpp loolu lañ gën a yàkkam tey bu ñu mënoon avancé bis moom ba njëkk naaw suba la moom ragal naa ne. doom yax dayam. waaw coow yi nag jël ko maa man daal jël ko da ngay bàyyi ba dégg làmb ja doog a baax. kenn ku ci nekk man damay wax gars yi daal kenn ku ci nekk na nga wàcc sa base liggéey bi moo gën coow li ko wax moom liggéey ko ëpp important. macha allah kon daal laay digal ñëpp pàcc lañu daal kenn ku ci nekk fa nga nekkoon. ba ngeen am ndam continuer nga nekk fa wàcc leen ci base bi
waxtaan ak militants yi ak sympathisants yi xam nga jege nit ñi man daal loolu laay causé yëpp quoi. ok macha allah sëñ Ndiaga voilà léegi ba tey tamit sëñ Ndiaga ñu lay laajaat tuuti rek mooy fondation bi moom nga ko gisee fondation bi. kooku amu ci xam-xam parce que man dañ ko doon bañ ñu fi nekkee. moo tax jóg ma ciy dugg lu ko déggee te du waxuma ci du ma ci wax xaw ma ci benn xalaat ci loolu. très bien macha allah. ok voilà kon beneen bi ci des tamit mooy sëñ Ndiaga ba tey rek nga gën ñoo yaatalaat ci wàllum mbay moomu nga xam sa expérience ak wàllum mbay mi maanaam tey est-ce que pare nga pour ñëw Sénégal jàppale ndaw ñi. waaw wax dëgg yàlla mi ngi sama xel waaye xañ na nag doole ji amaguma ko waaye tey am na su ma amoon financement. wax dëgg yàlla dinaa ñëw Sénégal pour bay si parce que xam naa ci dara ci mbay quoi xam naa ci dara. tey buñ ma woowoon bu ma état woowoon na ma damaa bëgg ñu bay man laa ko wax sama xalaat parce que man mbay bi ñuy xalaat foofu noonu man benn façon mbay laa bëgg indi su ma ñëwoon man su ma fa doon ñëw pour mi laa fay jéem a indi. yan façon la fay jéem a indi. yan façon fur yi. waaw bëri na lu ci mel ne ay natarina ay teera ay belokoton. bëri na daal ay bëri na daal ay almendra yooyu yëpp ñu ci ñoo xamante ne si yaakaar naa ne war nañ ko mën a essayer Sénégal ay laaj ay xarosol maanaam ñu defaree diwlin rek yooyu yëpp. te ay poobar yooyu yëpp mën nañ ko essayer foofu noonu yaakaar naa ne quoi parce que suuf bi mën na ko. waaw moom daal man xalaat naa Sénégal yi war ngeen xalaat jamono bi parce que am na njëriñ trop parce que Sénégal gis naa ne da ko war a mën a defar mbay ci la bokk quoi. bu caaxaane mbay. maanaam daal dañoo xaw a sàggane baykat yi quoi. waaw nag da ko war a sàggane dinañ dooleel baykat yi xar suuf si parce que Sénégal bëri na àll bëri na suuf may tasaare suuf si. waaw may jox leen moyen ñu jéem a bay liggéey parce que Espagne bi ñuy wax naan dañoo soxla liggéeykat ñi fi ñëw tamit tool dafa leen di yóbbu. tool yi dafa leen di yóbbu daa dañoo soxla tool yi parce que tool yi ñu soxla ci kenn amul tool. ah bon tool. kan ñoom Espagne daal boo xoolee kon mbay daal moo suqali seen réew mi. waaw bokk na ci rek leen suqali mbay ak sàmm moom. waaw xam naa ne moom soxla nañ ko trop. ba pare tamit parce que gis nañ seen bopp. macha allah ba pare tamit star yi maanaam ñooñu nga xam ay footballeur yu mag lañ dañuy jël seen xaalis di ko investir ci mbay mi. waaw xam nga liggéey moom kenn ku nekk ak li nga xam am na ñoo xamante ne si nii mbay lañ xam. am na ñoo xamante si leneen lañ xam. waaw ñii ngi ubbi hôtel ñii ngi def lii ñii ngi def lii ku nekk li nga xam rek comme Sénégal rek. macha allah wax nga dëgg sëñ Ndiaga am na solo lool waxtaan bi voilà ba tey looy tàggoo kan. ah. ma ne kan looy tàggoo. waaw xanaa di tàggoo leen di wax patriote nañ gëm seen bopp. te bañ leen di jóg si divertir bi. maanaam toolu bëri bi bañ buñ ci topp di wax. dañ gëm seen bopp xam ne liggéey moom mooy yore parti bi. te patriote yi ànd nekk benn te bàyyi xéeroo bi ci seen biir. parce que doole mbooloo moom xam na kenn xamul waa am na mbooloo. léegi nag dañu des mooy jéem a xool ci sunu waay nga xamante ne sunu leader moom bu ñëpp la ñuy roy. mooy parti bi moom daanaka duñ jël parce que ma xam bëri ma. waaye bu génnee rek ñëpp kontaan. wax ju bëri moom day tax nit ñi yàpp la rek. man daal wax dëgg yàlla li may digal patriote may roy ci sama sunu buñ leen. waaw dëgg yàlla man daal loolu laay digal patriote yëpp. bëggoon naa laa laaj ci candidat Macky Sall bi sax ak ndaare gi mu jëm fële na lay jë voilà Nations Unies. waaw kooku moom da nga koy laaj ñaar dañ moom man mu ànduma ak Macky Sall soxla ci moom daa tos foofu tuuti man daal loo may laaj ko fi Sonko. yow daal fukkis rek ci Sonko. waaw fukkis man Sonko laa yem ci laa commencé ci laa yem. macha allah sëñ Ndiaga macha allah aywa looy kii tàggoo ci sa mbokk yeeg yëpp rek ko sa am di jàmm yeeg yëpp rek macha allah. waaw xanaa di tàggu sama mbokk yëpp wax dëgg yàlla sama mbokk Pastef yëpp maa ngi leen di nuyu di leen tàggu su mel ne God is one. parce que la de naissance ku ci mel ne résistance. politique démocratique ku ci mel ne info viranien. yëpp bàyyi ma kenn daal wax dëgg yàlla su ma limee demee juum. waaw ñoom Cheikh Anne. di nuyu ñoom Cheikh Anne ñoom Bousso ñoom Grand Diop. bàyyiwuma kenn wax dëgg yàlla li doon mag yëpp maa ngi nuyu combattant yi xamante nañ ñëpp xamante nañ. macha allah jërëjëf ñu suñu grand Tounkara wax dëgg yàlla yow tamit dina jaajëfal bu baax parce que lay fa déglu. Tounkara waaw.
waaw waaw tonton yow tamit dañ lay déglu ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow tamit wax dëgg yàlla bàyyi ma kenn su ma lemee damay jum daal. macha allah sëñ Ndiaga wax dëgg yàlla émission bi moom am na solo lool li nga fa développé moom am na solo lool te tege na ci xam-xam te ay xalaat yu wér la te leer na ñu ngi lay kontaane bu baax xam naa ne amoo jot xam naa ne gis nga da ngaa profité ndax gis nga ko. waaw mais garaawul de mun nga kii ba ci kanam de parce que xaw naa kii ne waaye extra kër gi. maanaam daal kon xam naa ne bu beneen yoone bu soobee yàlla dañ koy gën a yaatal bu baax a baax yokk temps bi su ko defee ñu gën a waxtaane waat bu baax ndax Espagne boobu ak mbay moomu noonu vraiment war nga ñu cee gën a mën a indil développé nañ ci bu baax a baax ndax lu am solo la waaye waaw wax dëgg yàlla am na ma ci xam daal am na ma ci xam wax dëgg yàlla macha allah parce que lépp lu mu liggéey 5 ans moom dama ci xam quoi macha allah danañ defaat émission sëñ Ndiaga danañ defaat émission incha allah rabbi ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax di la jaajëf bu baax a baax 94 kontaan nañ ci yow bu baax waaw bu benn problème jërëjëf merci beaucoup ñu di jaajëfal ñëpp di wax ne lépp lu ci wax loo xamante ne si lu ñu war a wala ñu koy jégalu vraiment de moom matul macha allah am na solo ñu jaajëfal ñëpp vraiment ñu kontaan bu baax jërëjëf sëñ Ndiaga waaw jërëjëf waay waaw kon ngeen xam ni émission bi nga xam ne moom lañ leen di defal muy émission diaspora bi ñu dalaloon sëñ Ndiaga Diaw nekk fële na la ca diwaanu Espagne voilà dégg ngeen leen fi développé mu nekk koo xam ne wax dëgg yàlla ay waxam macha allah moom amul yokk amul wàññi voilà li nga xam ne mooy xalaatam chaque jour saa su nekk da koy génne te boo ko déggee da nga xam ne kii macha allah borom xam-xam la ndax xam nga wax maanaam wax li tolloog sa ay wax dafa am solo waaye wax di xaabaabal vraiment daal wax dëgg yàlla voilà gis nga ko kon daal ñu ngi koy sant bu baax sëñ Ndiaga di ko jaajëfal bu baax a baax di nuyu ñëpp nag di nuyu waa Espagne bu baax di leen masawu nag bu baax di leen wax ne ay jàmbaar ngeen ca kaw ca kanam rek noonu la ñuy demee France waaw nuyu waa France dem ba États-Unis Angleterre Norvège Suède voilà Danemark Belgique Tchèque fépp rek voilà bu ñu demee Afrique ñu dem Maroc dem Tunisie voilà Égypte gaa yëpp fépp foo xam ne sénégalais nga fa rek ndax émission bi émission diaspora bi voilà mais nag émission diaspora bi tekkiwul ni maanaam waa diaspora bi rek ñoo ci voilà indi seen i xalaat waaw kay ñu nekk ci réew mi rek mboolem rek waaye nekk rek bëgg ñu éviter la rek voilà émission baa ngi nii macha allah méttiwul laaj ak tontu rek la sa parcours ak tamit voilà li nga xam ne ni moom nga am ci expérience politique voilà kon mi ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen siyaarewaat bu baax a baax di leen woy di abonné di partager di seen di commentaire ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jaajëf